te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc ba te yàlla dana nangu ak julleem wa barik ala man wahabta li bi jaahihi shahr ramadan haza shakartu bil qalbi ilahi shukra bismillah barke borom Tuubaa auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wa salla ala allazi bihi lana al-huda bada sayyidina muhammadin wal ahli wa sahbihi zawina walil wali saddid lisaani nawwir janaani safi amaan wa sib ray assalaamu aleykum mbokk yi teewlu ci Leral TV ñu leen nuyu leen siyaara den jox wàcc waay fas yéene di ko yéen ci li nga xam ne mooy naafila bis bi mbokk yi guddig juróom-ñeenteel ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne mu jàng ca Faatihatul kitaab benn suratul masadi ñetti yoon suratul ixlaas benn yoon ñu baamu ko ñeenti rakka la ñaari sëlmal rakka bu ci ne Faatihatul kitaab benn suratul masadi ñetti yoon te mooy tabbat yadaa suratul ixlaas benn yoon waaw mu ne ko def loolu nga ne julli ga dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ne wàcce na kamil te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaani koo julli te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc ma te yàlla dana nangu ak julleem kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yëpp te bu bis pénc ba dees na ko boole ca ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo ba lu leen di jàqloo te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab loolu mooy ngëneelal julli guddi juróom-ñeenteel ga tàggu dugg leen fa benn yoon ñi nga xam ne ñooy topp naafila kaamil bi te ñu war a tàmbalee inna ba ci jeexukaay yi di suufu wa maa min daabbatin su njëkk si wa man aamana wa maa aamana maahu illaa qalil foofu la ñu war a yem incha allah ñu war a tàmbali inna masabil ba ci jeexukaay yi di suufu wa maa min daabbatin su njëkk si wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان